waaw soo gisee moom maanaam mu waxee noonu la mën a wax rek par rapport ak li mu wax noonu maanaam dafa sensibiliser rek maanaam yenn saa yi bi dina wax dara nga yaakaar ni dig lay waxal non day sensibiliser ñëpp waaw ndax famille lamb dafa yaatu waaw ñu si nekk xam waaw maanaam yenn saa yi bi dina daal xamante nañ suñu biir quoi waaw te li daal dig jàpp ne amul benn mbër bu si mën amul benn mbër bu si mën mais dañuy gën a defaraat toogaay yoo xam gën a xam toogaay gën a xam nañ si toogaay waaw man moom benn message rek laay lancé te chaque jour loolu laay wax waaw maanaam ñi nga xam ne ñun dañuy nekk ak ñoom mënuñu dem bàyyi leen xam mënuñu leen daw mais nga la waaye képp ci yor li ñuy tere fii ñëppay ay dorog yow mais dafa am loo xam ne gis nga ñun dañoo yor benn image boo xam man suma xarit bu may àndal fii laa koy gën a waxee nag képp bu may àndal nga nekk suma xarit day yor lu ñuy tere ma bu ma ñëw nga yor ko nga la waaye dama si dugg nga dem miine ko parce que mënu ma leen daw mais lii nii ku nekk war nga si mën a jàng comme ma ñaan yàlla li dal li ñaaw mu tal la kon damay teel a affecté waaw di wax ni daal képp koo xam maa ngi ànd ak yow wala maa ngi nekk ak yow nga la waay bul yor ay xeer ak bul yor xaw ma ay xeeru moloo yooyu noonu yëpp nañ koy invité parce que ñun ay borom image lañ tey jii nii buñ ma jàppee jàpp suma ay morom yu yor sax loo xam man yor ma ko sax man maa siw man la ñun ñi xam man maay dem nga la waay suraalante di gën a sensibiliser waaw loolu daal laa bëgg a sensibiliser nante yi nag laay sensibiliser mu benn gaaw yow nga nekk tey porteur de voix boo xamante ne ko waxee ñu si bëri des nañ la déglu nga yaakaar ni yan matuwaay la ñu mën a dégg wala aussi nga xamante ne waaw mu nekk loolu muy maanaam ñi nga fiy dugal maanaam gis nga alkaati yi nañ gën a maam ñoom dañ leen war a gën a santaat waaw santaat gendarmerie brigade gendarmerie bi parce que ñoom ñoo yor suñu kaaraange man aussi na dama am jabar am doom am suma ay njaboot samay doom di jàng kon ñun ay porte de voix la ñoo xam ne buñ gisee benn bërëb bi maam di liggéey ci gox bi lu doy waar kon il faut que ñu sant leen muy gendarmerie Kër Massar bi di nuyu Baye Fall ñoom Karim ñi fa nekk ñoo xam te ne tey jii su may wax violence bu wàññeekoo ci banlieue bi tey jii ni ñoom am nañ part bu doy waar buñ ci liggéey waaw ba pare ñun dañuy gën a bàyyi xel xam daal waaw ñu ñoo war a defar sunu àdduna defar sunu réew. mais est-ce que yenn saa yenn waajur yi dañuy def yenn part de responsabilité ndax da ngay am doolu doom ci jigéen ba toll ci loolu ñu ko yoo xam ne ci man la doom ay ci man lañ bokk mais li nga xam ne moom moo la intéressé mooy li mu lay indi donc ñoom tamit dañ lay def ak benn part de responsabilité. waaw mooy comme ma la wax rek ku si nekk am nga si part de responsabilité ku si nekk am nga sensibiliser maanaam dañuy gën a sensibiliser di gën a wax suñu njaboot yi waaw di gën a wax suñu frères yi waaw da di wax ne daal xam nga na gars yi bàyyi affaire ngaaxu la ñuy def ba pare raf bi dafa bëri indicateurs yi bëri nañ da ngay fréquenté ni sax fekk ne kii day liggéey ak ay alkaati kon ngelawaay képp ku ci ñëw ak képp koy nekkat ngelawaay yow xamal am nga benn ranking boo xamante ne nii xam nga man bu si que 2015 laa gëj prison bi benn yoon laa mos a dugg parce que buy 2015 mais ba ma si jógee ba léegi chaque jour maanaam heure bu ma xëyee rek man bu si que du ma xeex du ma xula man damay dox sax nit saaga wala dara ndax xam maa mën a wàcc def la lu doy waat gaañ la mais apparemment xam naa li ma ciy fekk damay mujjee lii sa bàyyi lépp xam ni bu si que mooy toll benn dayoo boo xam ne nii dafa war a bàyyi lépp muy sedd bi. par rapport ak ça kii. waaw lii moom axlu làmb moom xam nga maanaam axlu làmb tur bi moo fi nekk rek waaw axlu làmb mais fii ku nekk sa bopp nga lijjanti waaw tey jii nii xam nga waaw lii si yaa ko xale la boo xam te ne xam nga nekk xale teel a marqué emprunté bàyyi fi mag yëpp waaw kon dañuy maanaam ñii nii il faut que ñu nangul ñu gis nga magul làmb yooyu ngay wax il faut que ñu nangul xale yi xam ne guddi yi xale yi ñoo téye làmb Bou Siteu moo téye làmb
Liss Ndiago Ada Fass kii ñoo téye lamb mais nañ ñu nangul xam nga dañ bàyyi di jalousie gis nga affaire yooyu ñuy wax wala hey dañuy xànjonte waaw gars yi su nekk maanaam na nga protéger sa bopp man gis nga sama nekk si lamb nii passé wu ma ko si ay lamb ak ay anciens lutteurs de non man sama carrière laa fiisé parce que dëgguwuñ tey jii Liss Ndiago problème bii nii Ama Baldé keroog ñaata nitu lamb nga fi gis kon tey ana nitu lamb bi kon ñun ndaw yi ñu la war a gëm suñu bopp jàppante bokk ndey bokk bàyyi créer beneen mouvement boo xam te ne pour ñun mbër yi ndaw yi Liss Ndiago bu génnee si ne ñun dinañ toog waxtaan suñu ndax ñun duñ ay noonu dëgg la dañuy mayante xaalis mais am na si beneen côté boo xam ne foofu du làng foofu beneen affaire la kon affaire boobu war nañ mën a jug am beneen tànk moo ci taxawee waaw en activité loolu dafa nekk loo xam ne loolu dafa am benn koñ bu mu am waaw dafa am benn part boo xam te ne dafa am ñu ko séq maanaam di dundee ñettu làmb di dundee alalu mbër yu ndaw yi nañ bàyyi li ñuy def ñun liy daw ci làmb yi xam nañ ko waaw nañuy respecté mbër yu ndaw yi waaw di wax ne daal sama combat maag Ama Dia signature bi fa laa jógee woon xam nga waaw dama nekk si préparation war a dem Paris waaw soo mën a ngeen man Ama Dia benn wax rek laa ko international mooy wax ji Ama Dia leen laa sekkoon moom dinaa ko dóor mu daanu Ama Dia ak Seydina wax si Ama Dia dama koy dóor mu daanu li ma waxoon fils de Tigre wax ko Ousmane Toucouleur jugee ci 2 victoires mais dee leen wax ci suma ay ndam mais dee leen wax ci ndam yi ma jugee ci dafa am benn question xam nga tey Sénégal par exemple xam nga man lii maa ngi doog a ñu boobu ba léegi nekkuma fi bi ma téye mën na téye ñeneen ñu gisee fu àdduna tey ji boo si nekkee du chaque jour benn yitte ngay def da ngay def yi kii def nii par exemple yow nga xew la man du ma fi nekk du ma ñëw loolu la rek mais xel yi daf ñuy nekk man ñëwuma woon mais sama xel yëpp a ngi fi chaque jour ñaar mi heure chaque jour dama koy woo chaque jour dama koy woo ba nii laa ko woo mu ne moom gaal ñu fi moo tax ma ñëpp ñoo am jot loolu kese la mais lii kenn yéene wu moom mooy mbër seul mbër boo xam ne man damay wax dëgg day am na loo xam ne daa daw sama man dama ko bëgg loolu day am si bugguma safaan di ko def man samay nit am na ñoo xam ne déggoo la ba dañu ko bëgg moom kon man mënu ma ko bañ lii safaan la dañuy ñaan mu gëj waaw yàlla bu mu amat moom su génnee na si bàyyi xel xamaat ay nitam xam moom lan lay apporter làmb loolu lañ koy ñaaral après lii bu si jógee dina xam moo far